assalamualaikum mbokk téléspectateur ñuy sétane à travers témoin web tv ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax di leen jaa di leen joxal seen wacci way tay nak di wacci ayu magaluk touba ñu nekk fi nga xamné modi touba ñuy wajal 18 safar mu dess ben ci ay bes magaluk touba ba taxna fep fu way nekk ya nga fa joggé ñew ziaré ci borom bërepp bi nga xamné modi mam borom touba ci wotem bu reuy bobu di kay leen sante le ma yalla ci liggéey ba mu liggéeyal suñu borom ba ñibisi ñun ñi ñukoy sante le yalla nak dal di koy duggal fu nekk ci biir reew mi way fu nekk ci biir touba dem ci marché bi gis ñi nga xamanteni ñoo di commerçant yi ñu ngi jaay façon fruit bo bëgg amna fa way tamit gis ñi nga xamné ñoo yor jakarta yi gis également ñi nga xamanteni ni ñom ñoo di ñi nga xam ñoy jaay ay maktum di modi khasside imam borom touba yi ak ñangan mu yaatu ma ca nek ñu ñukoy detaayel ñu ngi dugg legi ci marché bi dal di leni indil ay leral ci lepp lo xamne dal dañu koy yitté wo ci magaluk touba ñu ngi lay nuy di la ziar na ziar delon nañ la ziar baaxa baax ha di la sant di la gërëm baaxa baax ñu fekk la fi ci garage dakar ngay jaay lepp lo xamne walum fruit la muy pomme ak banana way tamit di ci mango ji est ce mu ngi dox ci ouverture wa chaay magal wa ñu sant yalla baax di sant serigne fall sant mam tierno ibrahim ñu ci sant bu baax ñu ci def liñ bëgg def lepp ci lu baax ñu ko ci def sant nañ ci yalla baax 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 waaw prix nak dafa varier wala ni mu meloon avant magal non lay doxé ba légui prix mom li mom wëré na mom ndax li wëré bari na ndax ci mom lu yokkuur amut lo gis rek lu daan jarlo ne rek jëratu ko nit ñeen niñ daan jëndé wax dëgg yalla ñi ngi jënd nak mom méré wuñ leen nak jamono ji la rek jamono ci bopam moko wote way ñi ngi sant yalla bu baax boli mango yi lokay jaay boli mango yi amna 1000 francs amna 2000 waaw bu nek ak prem daal waaw bu nek ak prem rek nu mango ji deme rek non lañ koy jaayé waaw ñu lay jaay def waaw sant bu baax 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 tax yaay ba ñu ngi lay nuyu bu baaxa baax mu melni koko ngay jaay ci li nga xamni modi ci garage waaw mom lañuy jaay di ñaanal Serigne Moustapha mu yagg fi tewer di ñaanal wa daara man nan Serigne Sine yagg fi tewer ñun koko lañuy jaay ci magal gi da melni da djego len saaku yi de da djeguñ ko de waye nak magal gi bisu magal bi rek ko ci lañu commencé da djé saaku yi ak buñ magalé ba ci suba sa ñi jaay dal wax deug yalla am xéewal gi dal mom mi ngi dugg ci mom ñu ngi koy yegg dal ñaay mi ngi dox nank nank de mom waye xamna na suñ magalé paré mom koko bi ci lay gën di dox ma cheru comme dam ah c'est nom ndax sako ñu koy jëndé 30000 ma ko 30000 30000 lañ koy jëndé ñu ci gën ah di lañ ci gën mo wax dëgg yaam lañ ci gis suñu bop mom di sant bu wër alaykum señ mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar dalu ziaru baaxa baaxa bu melni ya ngi soga exi touba pass ci xawna cher wala cheru ak yoon bi num dem wa sant yalla bu baax na mais señ bi jar nako nak pass yi mom cher na cherul mais señ bi jar nako waaw parce que seigne mom bu woté mom buñ don fayé ko ay 20000 sax 25000 sax dañuy ñëw tax seigne bi jar nako waaw ndax mo ñu ko ji na magga gi mom jar nako mom wax dëgg fa neex yalla ñatt ngeen pass bi ngeen di ñëw waaw biñu ñëw nak mom pass mom sérul mom 7000 dal la pass dal mom waaw 7000 dal lañ pass waaw lool dal lañ pass mom buñ jigé Dakar ambutage mom metti na mettiwul parce que ku ne xamne mom magal mom num démé magal mom ambutage mom day am mom mënta ñak mom mais lepp mom dañ koy gérer rek ngeen señ bi waaw waaw lepp da lañ koy gérer ngeen jëmi señ bi dal waaw lepp da lañ koy def ci adiyé magal gi rek waaw ndax señ mom yaakaar na bi mi dem mom ñepp la demal ci biir geej gi kon nak bu defé bu yalla defé ñun ñu wara ñew Touba mom kon bu ñuy sonn sax bu yebo sax ñi fewal sax ci yoon sax dañuy ñew waaw non da la démé waaw baxna jërëjëf adama sabal alhamdoulillah Bon, quand même, on est fiers quand même, comme on est déplacé pour venir, pour faire le grand magal là, comme ça, quoi. C'est une touba, quoi. Tu vois, on est là quand même. Alhamdoulilah, Rabbil Alamin. On est bien fêté quand même, malgré que ça n'a pas encore venu quand même. Mais on est là quand même. On est là quand même, alhamdoulilah, quoi. Moi, je viens pour Guinée-Conakry, quoi. Je viens Guinée-Conakry, quoi. Oui. Non, c'est Touba mom. Am morom aduna quoi. Billah ta'ala quoi, am morom aduna quoi. Ah, partout du monde quoi. Moi c'est que je vois Touba ici quoi. J'ai pas vu aucun pays. Même en Amérique. Amérique c'est doux, c'est bon, c'est joli, c'est construit. Mais y a pas
cette organisation comme ça quoi. Parce que Touba ici c'est pour Saint-Touba et puis c'est pas pour Saint-Touba seul quoi, c'est pour mondial, tout le monde quoi. Salam alaykoum Seigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw ñu ngi lay délo ziar. Mu melni yow ambulance nga da ngay wër ci rond-point yi fu nek di jaar. Waaw inshallah ñi de alhamis ba légui ñoo ngi Touba mais ñoo ngi ambulance di liggéey. Mais masallah wax deug yalla xewul biñ ñoon sentu ci Touba lepp mu ngi fi. Mais liggéey bi mom masallah wax deug yalla talibi ndongay ñeppañ fi. Aw amilam man mo wax deug yalla metna trop mais amna yermande ci ñom sa suné ñing leen di jox ciir wax deug yalla sa suné ñay ma ngi dox wa ñay mo mi ngi dox mu sante yalla bu baaxa baax ndax sa suné bay bo jaay li nga jaay lu tuti tuti do ko lek mais dañ lay jox nga lek waaw au moins bo Dakar la baye ko mais Dakar mom baye xol lo fa liggey dang koy lekkat mais Touba ba ñewé lo liggey dang koy jënc ñu jox la nga lek jox la nga naan kon lool ñing ci doole sante yalla ñu lay fay yaay boy mu melni circulation bi nek bir Touba jakarta mané yeguñu ko wa alhamdullilah sante yalla rek comme nonu rek waaw seigne fallu dal ba amo len ben jafé jafé ak policier yi ndax sa su nek dañuy néméku ni bo len di circuler ci yenn zone yi dañ len di téré non fim né ma amaguñ ben problème non ma bo ba tay gaay yaangi ñew naay sa amaguñ ben problème lepp RAS mom non comme nonu rek dara yok fi mom machallah wa ñu ngi sante yalla baaxa baax à part ça mom Seigne Fall waaw ñu suñu bobba nice kay di la ziar wa alaykum salam soxna ci ñu lay fay nuyo dédé le ziar di ñaan suñu borom bo lañu defal tawfiq ci ziar gi di ñaan magal gi yalla ñu ko fekkat yu bare bare bismillah ñu fekk la fi nga xamanteni à place la ñu fi jaay ay asmaaw waye di fi jaay ay téré yu différent ak ay dal yo xam dañ koy faral di sol waaw dal yoy ak khasde yek asmaaw yi lepp ñeeriñu julit ñepp la rawtina ñun talibé Seigne Touba ndax bo gisé li waral dal yi ma ñëkke ci moy day yombal liggéey bi ndax sama saar yi nga xamné ni ci wañu lañu né di liggéey dal yi day yombal liggéey bi ci ñom tangor wek yi démé nonu ak mo xamé ni war nga jëm ci señ bi du jar ak ngay jog di wuti dal ak yu ken xamut lolé mo ñar ñu dal yi té day yombal yu ci bari yo xamanteni activité mouride bi la ci kër señ bi lolou mo waral dal yi ni danaka day remplacer kawas rek ci talibé bi yombal tamit liggéeyam té féké né yow mi koy sol am nga ñap mën na taxaw julli bismillah lool moy ñeriñu dal yi budé li jëm ci walu asmaaw yi asmaaw tahlil yi mom ku ne xam na né asmaaw tahlil budul ñeriñu yow mi koy tak rek ñeriñ la lo xamanteni ni yow mi koy tak rek yow lim la mëna jariñ bari na ndax mu ñëk dañ daan gis ñu ci bari ci seen bop diko wut diko defi téré légui buñu démé ba nit ñi di leen ko indi diko ëw ba nopi di leen ko wécc ko prix cher mu nopi mu lay jariñ jariñ lu yaatu la ci doomu adama bi waaw khasside yi mom man na ci wax lu yaatu ndax boromam ci bopam ku ne xam na ne ba muy bind khasida mi fam tollon digënté mak sun borom rek janna tax ñu fonk khasida mi ndax lu ci démé ni khasde gi mayer mutafatul mutadar ayn fi tawsil bi ismaeil mufaddalin seigne touba wax ci ngeen lu yaatu lu jitu lool sa seigne touba ci bop mo xala ni iza katabtu hasazar arsul baqi wa sabaqat malaikati baqi sama khasde yi toll na fa xamantene bima ko di bind sama arsa kursi dañuy day jaayu malaaki ci bopam di bekk di sigere ngir limay tag yoni sallallahu alayhi wasallam diko jaar sama khasde yi te lu ci demé ni sindi di mom seigne touba ci bopam moko waxal bopam karangu gu ko xamanteni la daj na kap ci yom mi koy jang ndax njariñ li ci nek rek ku ko xamone sa so xeye dang ci jang budé ñaari bayit rawati na khasde bi yeb ci demé tafatu mu daaraay bi ni wax nañ seigne touba wax na ci bopam ni mom day defar wali bo xamanteni yaquna ak yeneen ak yu bari nga xamni seigne touba dajena ko ci mbindam bi ci khasside yi wa maktumi tamit mom liñ ci djublu moy tar yow mi koy sol
teewu yo mourid ndax so gisé né ñepp képp ko gis mu sol ko rek bul na doona tablé né am mourid la ndax kudul mourid am ngay kersa yi sol moxtume kon moxtume yi señ tuwa rek lañ ci nat dir ci bëgg bëggam mom señ tuwa ndax ay wax né tayji bo xolé ni mako solé ni rek tay mako solon romb la même budul ci magal gi da nga né ki am mourid la mom day taral cholug mourid rawtina baylat boko no boko defé bo nopi dal di tek moxtume mom tarkal la wa non lay def jajeuf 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 ni bu baakha baax dila jaar ñu fekk la ngay jaay ay baylat ay jamput di jaay également li nga xamantene modi laxasa yi nga xam mom la ndaw ñi xewal diko sol muy ciol gu rafet assalamu alaykum wa rahmatullah seenum do nga balla jaay touba khadim maktaba cheikhul khadim daari kan sama tali ñu ngi lay ziaru baax te baal akhati tu te jeglu baax di tewlu tamit di len fasal yeen ñi nga xam ni ñu koy tewlu yep ci bisu khadim bi ñu jëm di waccay borom touba gi baylat yi nak ñoo ngi yëngu baax wax deug yalla na borom touba am dekkam bi dafa nek dekk bo xamne mom dekkup tawfiq la dekkum ngeenel la yu kep ko fi ñew señ touba la fi indi bañ nek wala xasa yi ñi jaay sax manam walu mouride tax ñu duko jox bëgg kep ko fi dugg rek bo fi indi lo xamne jekul lu fi señ bi bëgg rek bo ñewé nga sans ak tolin mu melni dañ jé gis ay sopité muy ñi nga xamné ay laxasaay lañ muy ay wissé ñukoy bolé ak ay tissu diko ñaw muy rafet lool waaw lool mom tawfiq la mom lool mom suñu ki la mom ndax dañ koy bëgg ñun ñi nga xam dañu dund xassidé di ci nek dañ koy bëgg ndax yoy da fay gëna ñëmé cheikhlu gi du cheikhlu lu war lu bari dal ci ñu dañu faal tok ci mbolo lu bari di faal tamit tok ci daara yi kureel yi lu bari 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 ci yoy bu fekkante ne comme saaru da ngay liggéey te xidma ni def ci walum xidma bu dé walum wisé yi du tank wa coton la motax coton 100% bu dé bassin do ko mëna do ko mëna def xidma yo tok di jang rek ko mëna defé non lay problème tawfiq la inshallah mu mel di prix dafa xawa yo ko jappu ci ndax magal ko jëlé waaw etalma nota baylat amna ba 17000 amna 32000 amna sax 110000 amna 17500 15000 bi ci gëna yomb dal 12000 la moy 8000 amna turku ndiarem bay joye bu bay joye bu xam ni ngi ñew turku ndiarem diko boy laxasa yu tamit am tan amna ci yo xam ay tisé nat lay doon yo xam ni ndaw turku ndiarem yi gatt lay doon dal yeb dafa am dal li mocassin talon yi nga xam nañ koy sakku diko sol moy marrakech ki ak marocain original yi dafa am ñay dafa mel dafa xawa rar la wa dafa rar mom yoy mom ñi ne ci daari rek ñoko ep luñu koy sol starxé lolé lañ leen indi lo né ci waccayu 18 safar fep fuway nek ci Touba ñewu sant lay yalla ni ma koy waxé sa su nek ki nga xamanteni modi suñu mam Serigne Touba ci liggéey bu yaatu bobu mu liggéeyaloon suñu boxom demoon nañ ci marché bi nak gis ngeen ko jaay kat yi nga xamni ñoy jaay ay maxtum deg ngeen liñu wax waye baylati aussi ni mi doxé tamit deg ngeen ko gis ngeen suñu yaay joju di jaay fruit waye tamit ñi nga xamanteni dañuy jaay ay coco fassiyene nek lo xamni Serigne Thiele boy yobale tamit ñu ngi ci njaay mi jaay jaay katu jak ñi nga xamni ñoy Jakarta également gis nañ ci seen bop bu baaxa baax ci waccay magal gi borom pous pous ci tamit jël nañu len ak circulation bi liñu ci dundu gis ngeen dawal kat yi niñu ko waxe muy ci jël ngeen jëf yeen mbokk yi nga xamni yeen ñuy sétane à travers témoin